man kaana alaahu kase Jacques Mbaw soppeeb Cheikh Al Hadji Malick nekku fi bàyyi léegi gisuma ko fi léegi dafa am na fi non non amu fi non man ñi may seen sopp ñu El Hadji Malick am na fi am na man de yaakaaruma ni soppeeb Cheikh Al Hadji Malick a ngi fii kii de am na fi man de yaakaaruma ni Seydi El Hadji Malick يا شيخنا يمدن مروة وسنة يوري وسيل لور يلدون لدون سيد الحاج مالك دلي ديغل لدوغل دلي ديغل لا بوغل كي جفي يلا دلي ديغل غكبول التوار كن لور حق من دلين ديغل سخين تي لي نين تروح سيد الحاج مالك جابت خور لخيل جوت ديفون جيبي ملاخ بينا ني ديغاي كو صح تيرم يدو تونو سلخ سيد الحاج مالك والقوم فضلا كشير الصوم مالكنا كليلة القدر فيه محظظ الجو xoolal maanaam yow moom dinaa mës a nekk ak yow Balla Gaye ak Modou Lo xaw ma kañ lay doon mais dinaa la mës a songu ci tànk boo bawul nii ngay def Cheikh Seydi El Hadji Malick dinaa la mës a songu ci tànk ku fi gën a bëgg Seydi El Hadji Malick yaa ma yëngal maa ngi bëgg a rakkaaju commencé na rakkaaju dafa jot ku fi gën a bëgg Seydi El Hadji Malick la ñëpp ni ñu màggal Seydi El Hadji Malick si képp ku toog bëgg a màggal El Hadji Malick boo jugee sa tànk yi dina métti jug leen taxaw ñu màggal Cheikh Al Hadji Seydi El Hadji Malick si Seydi El Hadji Malick si Seydi El Hadji Malick la ñëpp ni ñu màggal Seydi El Hadji Malick si radiyallahu anhu fa boo sa bopp teg ca kaw woote naan mën a rek déedéet da nga wàcc lool bu leen ku ñëw nga teral te suuf nga leen maslaka la xiyaari jir nga disul te kum di doon xamu ne mawlaaw lay taxawal mam mawdo amaltiwum siyaasatin bi antafao wasaloo lil ali مصل لكاي مصل سيد الحاج مالك فسوف تشعر بعد الذوق ان مص احلى واصفى اخي من سكر وعسل شريم سسرين بنينا فسوف تشعر بعد الذوق ان مص احلى سيد الحاج مالك واصفى اخي من سكر وعسل تيوم موضوع بعيد فلين يوم نكدي nga soppi sa bopp amiran lu la neex nga tëral déedéet nga wax ni yéen kaay leen ñu ànd doxal la yàlla bëgg ak rasulullahi ndax ñu jubal ku fi gën a bëgg Seydi El Hadji Malick la ñëpp ni nii ñu màggal Seydi El Hadji Malick si yàlla dimbali nee na baayam wal qawm fadlan ka shahri sawmi malikuna ka laylatil qadri fihim azzaza al jaahu kase koo dëkkaleeg El Hadji Malick buñ janoo nga xam ne Maodo du moroomam wax naa gaa yi ni leen li coow li bari bari ku sàqami new ak ku sàqami pom xam na ba ca yom te gaa yi coow lee bari li coow li nag ñi ci pindub teen bi la ñi amul baat ñoo yor coow li waaye ngënk ma dëgg di El Hadji Malick ngënk bu ni mel du jàkkaarloog Maodo di ko joxar bi léeg-léeg nag xale ruux bëtu gaynde parce que xamul dooley gaynde baayam bi xam gaynde du ruux bëtu gaynde moo tax koo dégg muy tudd El Hadji Malick di ca teg safaan mbaa muy wax ci El Hadji Malick di ca teg safaan mooy gone gi xamul bëtu gaynde te paa bu def yëfi gone di gone gu def yëfi paa di paa Seydi El Hadji Malick Seydi El Hadji Malick ulul fadaili shahiduna bi fadlikum xoolal bu gaa yëpp daje nitu yàlla yi daje li cër yi bari bari boo leen dajalee nga tudde leen ñoom nga tudd ni ñoom ñëpp nga jàpp ni tey suñ doon lim nitu yàlla yi ma nim kase lim keneen nee na ñooñu boo leen dugalee ci at mi ñooy weeru koor gi weeru koor gën guddee ca gën Seydi El Hadji Malick si ku fi gën a bëgg Seydi El Hadji Malick na ñëpp ni nii ñu màggal Seydi El Hadji Malick si yow Seydi El Hadji Malick xalafta baadaka madax laa yumaasilu woo madaxul ladal kurama ndim di dëfel na waxal mama ko nee na baayam sama baay dekkal na daara yi wallahi na tiiri yuna miran in kunta taalamu shay'an xayra daaka waxal mama ko nee na wu sunnatul mustafa yow baay yow rek yay ki ko xëñ fii min duni shakkin wa rabbil arshi ko jëmmal yow baay tariqatul qutb mawlana biktan tasharat fi kulli qutrin min al-aqtari ya ko saxal Seydi El Hadji Malick Mamadou
Maodo góor gi nee na baayam wal qawmu fadlan ka shahri sawmi malikuna bi'aynatil qadri fihim azzazal jaahu yàlla nañu ko yàlla fayal Serigne Alioune Gueye dafa tontu wax bi Serigne Alioune Gueye nee na wër naa daara yi ci àdduna fu ne ma teg fa sama tànk waaye nee na bopp bi ma yor pour dugal ci xam-xam daa jafe waaye Serigne Alioune Gueye nee na keroog bi ma janoog Cheikh Alhaaji Malick ñu wax ma Maodo tegtal ma ko ma dem ba yegsi ci moom nee na benn aajo laa ko wax mooy Malick man day wër naa daara yi di wër xam-xam waaye sama xel xawuta neex ba lu ma jàng fàtte ko ne Cheikh Alhaaji Malick jël juróomi baaraamam ya jàng ca la muy jàng xaaj sama diggi bopp bi ëf ca lam cay ëf mu ne man Alioune Gueye bëccëgub keroog laa mujjee fàttaliku fu ma tiimee luy ñuul ci téere te xaw ma lu muy firi ne fu ma tiimee luy ñuul ci téere boo indee ma firil la ko te Alaaji Malick ga ko def ci man mani li tax loolu am kase xam nga mooy lan li nga wax léegi te doomam ju tedd ji wax ko Cheikh Alhaaji Malick li tëwoon ñu bari la ko yàlla dimbalee mooy kase jamono Alaaji Malick boo daan jàng xam-xam dañ lay tegtal benn dëkk ni la foofoo koy jàngale siira tundu sàngam fiqh tundu sàngam arut tundu sàngam tafsir tundu sàngam bayaan tundu sàngam beneen fànnu xam-xam grammaire tundu sàngam mennum Alaaji Malick képp rek kot dong moo ubbi daara lal di jàngale fànni xam-xam yëpp Cheikh Alhaaji Malick di ko jàngale te loolu moom la ko yàlla jagleel looloo tax ni mu mel ak li mu xam ak li mu wax deesu ko dindi moo tax ma wax barki démb ni Maodo taggul rek yonent bi yam ci da koo jàngale ba ñu xam ko sànq bi ngay ñëw maa ngi tolloon ci nuuru Abdallahi Cheybata Hachim Abdul Manaf Qusay ma ne la Moustapha Alaaji Malick utilisé wul ibnu utilisé wul najnu nuuru la utilisé ñu ni Malick lu tax mu utilisé ko mu toppandoo yàlla moo ñu wax ni qad jaatkum min allahi nuuran wa kitaabul mubiin yàlla nee na maa leen jox leer googu gan la nuurun leer googu gan la muy Muhammad rasulillahi am na lu ko accompagné lan moo ko accompagné téereb alquran bi wa kitaabul mubiin sama Alaaji Malick ni kon nuurun min an nuuri qad awdatuhu xikaman tafiidu faydan ala al axlaaqi yallaahu تفيد فيدا على الأخلاق يا الله أودعته حكما تفيد فيدا على الأخلاق يا الله مثلني نور من النور قد أودعته حكما تفيد فيدا على الأخلاق يا الله من النور قد أودعته حكما تفيد فيدا كالصبي النبتي خيرك نور من النور قد أودعته حكما تفيد فيدا على الأخلاق يا الله نور قد أودعته حكما تفيد فيدا كالصبي النبتي صلى خيرك نور أحاط به الأنوار عاجبة من حقيقة كل الخلق يا الله نور من النور قد أودعته حكما تفيد فيدا كالصبح مولى صلى خيرك نور أتى نور المبين لإرشاد العباد جميعا ربي الله قد أودعته حكما تفيد فيدا على الأخلاق يا الله
Cheikh Alhaaji Malick mi mu roy ci sunu borom Mouhamadou Nourou Abdallahi Cheybata Hachim léegi Abdullahi kan moo ko jur Cheikh Alhaaji Malick ni Cheyba wax naa keroog ni Cheyba nekkul woon tur wi ñu ko miinee Abdul Mutalib lañu ko miinee li tax ñu miinee ko Abdul Mutalib di ko woowee parce que Mutalib moo ko yar di bàyyi tëxam waaye nekkul woon ab jaamam comme nag da koo déggaloon te dëppoo woon ak moom ba pare nekkoon jàmbar dëgg ci keppaaram lu mu soxla mu defal ko moo tax ñu ko daan wax jaamuk Mutalib bi waaye du woon jaamam bàyyi tëxam la moom moo ko yar moom moo tax ñu koy wax Abdul Mutalib Cheikh Alhaaji Malick ci njàngaleem mu wan la ni tuddul maanaam Abdul Mutalib di dàkkantal la waaye turam dëgg mooy Cheyba moo doon ni Cheyba moom moo jur Abdullahi moomu nag meññ yonent yàlla Muhammad Cheyba moomu Hachim moo ko jur Cheikh Alhaaji Malick ne Hachim benn maam la ci yonent yàlla Muhammad bu nekkoon Makkatal Mukarrama waaye dundam gépp da koo dépensé woon ci lu mu am def ko ay togg di ko séddale jaam ñi ñuy lekk ñu melale ko noonu na wax naa nag keroog ni melokaan woowu mu yor Cheikh Alhaaji Malick fexe na ba tarbiye ci doomam ju tedd ja muy Cheikh Alhaaji Abdoul Aziz Dabakh bu dee melokaanu Abdul Mutalib Maodo tarbiye na ci doomam ju tedd ja Cheikh Alhaaji Habib ni Alhaaji Habib meloon ci ay magam noonu la Abdul Mutalib meloon bañ jàpp ni Mutalib jaamam la noonu la Alhaaji Habib meloon ci magam yi ba ku xamul li xew da ngay jàpp ni duñu ay magam parce que moom seen taalibe la te sax loolu la gëm waaye cër booba ci moom la ko Cheikh Alhaaji Malick tarbiye bu dee Cheyba Cheikh Alhaaji Malick mi ngi ko tarbiye bu dee Cheyba Cheikh Alhaaji Malick nga ko tarbiye ci maam Habib bu dee Hachim Cheikh Alhaaji Malick nga ci tarbiye Cheikh Alhaaji Abdoul Aziz Dabakh moo tax mu meloon ni mu mel attana xaj boppam jox nit attana jël jëmmam maanaam puuka jox ci nit mu puukarewu moom ni mu toll mu bàyyi ko yow ni nga toll mu wane ko moom la ko tarbiya moom Cheikh Alhaaji Malick radiyallahu taala anhu Abdul Manaf mu tarbiya ci maam Cheikh Alhaaji Mansour bu eggee ca Qusay mu tarbiya ci Cheikh Seydi Aboubacar Sy Kilaab la tarbiya maam Sidi Ahmad moo tax mu des saloni ca guerre ba ma ni la Alhaaji Malick zéro faute moo tax mu mel nii mu mel ba pare am lii mu am waaye nag bàyyiwul yaafuus kase Maodo bàyyiwul yaafuus Cheikh Alhaaji Malick bàyyiwul yaafuus bi muy dem ki mu bàyyi ginnaawam mat na li mu doon ay rakkam mat nañ li ñu doon ki mu bàyyi ginnaawam ma waxaat ko mooy sunu góor gi kon ki mu bàyyi ginnaawam bi muy dem moom Cheikh Alhaaji Malick dafay bàyyi ku mat li mu doon muy Cheikh Seydi Aboubacar Sy radiyallahu anhu moom la fi bàyyi te kat li coow li bari nag gaa yi boole wuñ ci Babacar maa la ko wax li coow li bari duñ ci boole sëñ Babacar loolooy problème bi nag Ibnu Malik googoo jaaxal gaa yi moo tax bërki dem maa ngi koy wax ci benn daje ma ni leen daaw man maa waxoon ni dégluwuñu ibnu cere dégluwuñu ibnu ngalax dégluwuñu ibnu ceeb dégluwuñu ibnu sombi ibnu Ousmane la ñuy déglu ma ni ren ibnu Ousmane sax day diis dégluwuñu ibnu fonde dégluwuñu ibnu caagiri dégluwuñu ibnu tayukaayu sa xaw ma morsa tayukaay dégluwuñu xaatim dégluwuñu kaaj ibnu Malik la ñuy déglu muy Cheikh Seydi Aboubacar Sy mu wuutu magam yi te wuutu sëñ Babacar muy Alaaji Babacar Sy muy Cheikh Seydi Aboubacar Sy Mansour moom la noo déglu waaye eggatuñ sax ca bàyyi ya léegi Serigne Babacar Sy Mansour ñun moom la ñuy déglu yéen ak seeni tayeeg seeni cereeg seeni ngalax jël leen mais kase lenn li égoïste la man am na ku ma ci gis benn vidéo muy anniversaire ay doomam indil ko gâteau mu dagg ko doom yi naan première part moom mi naan gàmmu daa xaram de doom yi naan première part mu jël naan bismillah yow nan nga mën a nangoo sa bisu juddu dellu si ñu daggal la gâteau ngay bég say doom di la joxe cadeau ngay kontaan ki tax ñu bind leen di yont yàlla Muhammad bisu gane addunaam Cheikh Alhaaji Malick ni soxlawuma lenn lu dul ñu daje di ko bakk di julli ci moom tey tudd yàlla ngir yàlla dëgg ci julli gi ñuy julli ci yonent bi ëllëg yawmal qiyaam mu yërëm ñu nga taxaw di bëgg a rey nit ñeeg xaraam égoïste la
te kat kaay ma wax la ñu ko ciy wax ñëpp ku ko ci sa maam sosoon doo ko wax gaa yi benn problème dong lañ am lii ñuy bëgg a gis moo leen di déranger mooy oto yi rangaloo jëm Tiwaawan di rang gi dong ngay seen problème rang gi lu tax ñuy rangi Tiwaawan lu tax ñuy dem di ziyaare ji ñu tëdd Tiwaawan loolu dong ngay seen problème rang gi gën a mit gi leen gën a mitti nag mooy borom ñeenti rang yi xam nga koy borom ñeenti rang yi imam Cheikh Seydi Aboubacar Sy radiyallahu anhu maa la ko wax léegi ñu dem gàmmu boo demee Tiwaawan da nga gis rang ba ñuy rang sëñ Babacar comme ab es day wër angal yëpp nga gis ku yendu ci naaj wi suba ba ngoon benn yitte rek la am mooy dugg ci réew du sëñ Babacar Sy ziyaar ko bu ko defee pour moom gàmmoom neex na benn ranango bu gàmmu gi jàllee nga dawal tuuti ñu ni nanu koor laylatul qadri nga dem Tiwaawan fekk ñu rangaat sëñ Babacar ñaari rangango kase bu ñu woree nga toog tuuti ñuy ziyaare ji général bi muy ziyaar général te ku ko dégg xam ni sëñ Babacar ay borom ñu dem rangiwaat ko xanaa du ñetti rangango ñeenteelu rang ba ñun ñëpp àndandoo defal ko li mu waxoon te moo waxoon ni gàmmu Tiwaawan maam Cheikh Alhaaji Malick ga ko def di ko defal yonent yàlla Muhammad man Babacar Sy Ndar ga ma juddoo lay gàmmoo ku ma sopp nag ma fekk Ndar buñ demaatee ba ca kanam ñu rang fekk ko Ndar muy gàmmu Ndar borom ñeenti rang yaa ngoog Cheikh Seydi Aboubacar Sy Cheikh al Khalifati bahral ilmi wal hikam aami shariati hadina li xayri subul Cheikh Seydi Aboubacar Sy mi doomam yu tedd yeeg rakkam yu tedd yi àndandoo ñoom ñëpp nangul ko ab cërëm ba yàlla dogal ci la mu dogal ci moom jut lii bi xayril xalifati jut lii bi lii papa baal ma de li may bëgg a wax baal ma sa jataay bee tax yu bari mënu ma koo wax baal ma lii kase di wax lii muy wax lii ah ba ngeen ñu firi ko ma toog waaw man mii sax dama toog di toog naa ba ngeen ñu firi ko waaw kay léegi bu kenn tàccu mais fi tasu leen jut lii bi xayril xalifati jut lii bi lii sëriñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum moo ko wax baayam Seydi Aboubacar waxu ko en tant que doom da ko wax en tant que taalibe ak sëriñam ku fi gën a bëgg sëriñ Babacar Sy Malick ni ñëpp ni ñu màggal Cheikhul Khalifa jut lii bi xayril xalifati jut lii bi waaye ab sëriñ boo demee ba boo ko waxul sa soxla du ko xam munu laa yóbbu ci yàlla Babacar génn na foofu jut lii bi xayril xalifati jut lii bi xanaa xamoo ni sëñ Babacar sopp ko mu nekk ci sa xol doy na kaaraange sëriñ Babacar Sy Malick na ñëpp ni ñu màggal doomi yaay roqee yaay ca ndar bi jut lii bi xayril xalifati jut lii bi Cheikh Seydi Aboubacar Sy li ko yàlla defal mu wëlbatiku soppandiku ci jaam ñi waaye nëbb boppam ba keroog muy wuyu ji boroomam jut lii sëriñ Cheikh Tidiane Sy nee na baayam jut lii bi xayril xalifati jut lii bi te kat ni ko Serigne Cheikh di wax daa mel ni Serigne Cheikh daa tibb ci ay ndab mos ndab yi mu tibb mos ni ñuy saf ak bi ndabi Babacar di saf du benn Serigne Cheikh ni man daal neexul ba neexul waaye li ma soxla nekkul ci ndab yi li ma soxlaan ci ndabi Babacar Sy ji te moom dong moomu ko mën a jox wax naa la ba tàyyi li xanaa ku ko xamul waaye ku xas mos xalifa loo mosati mu lewet ku xas am Babacar loo amati du rëy ku war ñay ba wàcc ko loo warati mu ndaw xanaa ki amagul wala ki mosagul waaye ki xas mos dara dootu ko saf kase xol bu Babacar Sy nekk borom du mer xol bu Babacar Sy nekk borom du ñaaw xol bu Babacar Sy nekk borom du ñàng xol bu Babacar Sy nekk borom du ñuqural xol bu Babacar Sy nekk borom day belli nee naa gaa yi foo fekk soppeb sëñ Babacar jarul nga ko koy laaj xoolal xar kanam bi ñun gaa yi xalifa duñu mer dañu fekk dañuy ree di waxtaane Mam Maodo tey bégee Seydi Aboubacar sëriñ Babacar Sy Malick du la xool dootu xool keneen
ku fi gën a bëgg Serigne Babacar nag ñëpp ni ñu màggal Cheikhul Khalifati ku la xool dootu xool keneen ku la daj dootu lambi leneen ku la foj doon ma ne keneen yaa yor diine jee Seydi Babacar yaa yor diine jee ak jëf waxtu doon jikko yaa yor diine jee xayril xalifati tudli bi Cheikh Seydi Aboubacar Sy Serigne Cheikh Tidiane Sy nee na li ma soxla nekkul ci benn loxo ci loxol Babacar Sy la ne waxalu ko boppam da koo waxaaleel ñëpp kase Cheikh Seydi Aboubacar Sy dafa jugee Ndar ñëw Tiwaawan ñibbisi bi mu egsee ba toog ci saal bi fi mu toog mu yëg ni moom sëñ Babacar jaaroo xaqiqa bi muy takk ci loxoom gisatu ko fi mu toog mu jékki-jékki xool lamb daju ko mu ne dëdd ba mu yàgg mu woolu góor gi kurdiyu gay ba mu ñëw mu ne ko dafa mel ni day fa ma doon jàppee ca Ndar sama jaaro ba falaa ko bàyyi defal yitte nag ma jot ci góor gi nee na ma jël saxaaru ngoon gi gontu dem Ndar jël jaaro ba xëy jël saxaaru suba gi di ñëwaat Tiwaawan nee na ci biir saxaar gi ma gis fa génn góor goo xam ni kuy wax ak moom rek danaan ko bëgg mbay nee na xaw ma lu bëgg mbay ji wundu nee na ma jege ko ni ko waaye yow lu tax ñu lay woowee bëgg mbay mu ne ko xanaa bëgg xalifa rek te musuma koo teg bët te kat Ndar gi laa dëkk waaye musuma dox ba dajeek moom te dama koo bëgg waaye bàyyi kurdiw nee na ma doon jaay mbaax nee na ak ni leen sëñ Babacar yare ci dimbali ab jaam nee na ma ni ko su ma la wanee lu bokk ci moom di nga kontaan mu ni ko waaw mu ni ko moo ma yónni ab jaaroom laa ko doon jëlali nee na teqar ñi jaaro ba di ko wan góor gi doon profitoo di ko fóon jaara bi wadd surux ci diggante wagon yi wadd bàyyi ko di ne ma ñibbi si Tiwaawan jaaxle nee na ne ci ëtt bi rek di dox ñemewu maa yéeg ndax su ma yéegee lu may wax nee na may dox rek ba benn jamono nee na góor gi ma sis ñëw ni ko kaay wuyu góor gi nee bi may yéeg maa ngi ñaqtooy xet nee ma ñëw fekk sëñ Babacar toog rek daal di suwoonu ni mu doon def noonu toog benn place daraam raful Cheikh Al Khalifa yaru moo tax man bu ma gisee ku naan soppeeb sëñ Babacar laa tey yaree di ko damay xam ni soppoo ko nit boo ko bëggee da ngay roy ci moom mais xale yi jàpp nañ ni soppeeb sëñ Babacar la mooy jël sa compte TikTok bind ci Xadi Mbay wala Xadi Babacar man billaay Anta Babacar yeeg Xadi Rasul yeeg Anta Rasul yi ci TikTok bi nin ma soofee Xadi Rasul moo xamante ni yaa nga wallax mi ku bënn sa bakkan bënn sa no takk ñetti chaîne ci sa tànk yi ba pare bu ñu waxee nga naan ñun Tijaani doom yow loo doon koo doon dëgg la nit boo ko soppee da nga koy roy wa laysa naf'un ala hubbin bila amalin wa tabi an sunnat al muxtaari taxtanimi sëñ Babacar far wuy joxe wudul joxe xale yu jigéen yi yamale wuñ leen nga ni yow loo dama ni far wi joxe ak far wi dul joxe gone yu jigéen yi yamale wuñ leen dégg nga am na ku ni dëgg la ok yamale wuñ leen de far wi joxe bu wootee dañ koy jël su bëggee ñëw dañ koy waaj ay yambar mi mel ni man yorul dara ñu naan ko oustaz mu jàpp ne xale yi oustaz ñor na leen intéressé wu leen dunduñu ay xaalal laa xaar rasul yi seen yoon nekku ci ñoom yonent yàlla koppar la ñuy jaamu mooy yonent bu bees bi yonent yàlla xaalis far wi joxe bu wootee bu ñuy wuyu dañuy mel ni ku tiit da ngay gis ku téléphone am sonné bu xoolee muy far wi joxe danaan du ko wuyoo ci fu am bruit allo bee day joxe day joxe d'accord day joxe comme moom day joxe moom it day xaw a yaree diku waaw ah sànq ba tey maa ngi lay wax jotuma la yow foo nekkoon donc ay bee sama yaay daal moo ma doon liggéey waa bee yow bul mer bul mer waaye day joxe moo ne ni muy neexalee bee bu ko neexalee woon ndeyam ak baayam ñu juboo waaye bu yaayam yaay nag moom damay dem burdu ba waaye am na ku départ pour ñëw burdu ba bee woo ko ci diggante bi day wuyu bee door a ñëw bu ñëwee ba toog ci burdu bi mu woo ko danaan ni bu dee moom mu ni foo jëm mu ni
allo bee damaa ne ci burdu bi dinaa la ñaanal loo bëgg waxal loo bëgg xam nga jamono de yow ah waaw naa la ñaanal balaa déwén ma nekk madame ay bee lépp ci du daal di dikkaat ni fegum naan Mawla yaasal te wuyu na bee ba ñëw parce que day joxe dafa am lu ma bëgg a jàngale lay sana ko xon maa ngi lay waaw topp parce que day joxe maa ngi lay topp waaye yambar mi mel ni man te yorul di woote li may nettali gars yi léeg-léeg sama xaritu oustaz ba muy labati te naan te jël daara ji yóbbu ca ngoro ga mu wax ma xalaatam yow naan ma sëñ man daal nday anta daal su ma sañoon def ko soxna ma ni ko déet te nga xool ci goney daara ji ñu tane day anta rythme bi muy daw mu ne ma non garaawul naa xool dem ni man damaa soxor daal di demal boppam xale yii dañoo xam arab ba nga ñëw di làkke arab ci ngoro dëgg mu ñëw ca buntu kër ga assalaamu aleykum góor gi bàyyi xale bu jigéen bi jub ubbil ko ah oustaz da nga ñëw seet si woon mu naan taqabalallah barakallah taqabalallah barakallah taqabalallah ju tëw a dàkk paa bi jàmm sante ba sonn ah oustaz lu doon yittey waa nday anta de laa soxla woon mu ne ko mi ngi ci biir mi ngi ci biir mu yegg fekk nday anta sangu bay sol yére oustaz dugg ci néeg bi yem ci ndey anta ni nee na du ko xool ah wan ko ginnaaw di jàkkaarloo bunt bi ah soxna ndey anta yow laa soxla woon de nee na ci lim toog ci catulal ci lal bi wan ko ginnaaw ndey anta ni oustaz mbaa jàmm gis nga góor day neex a dàq képp koy labati di ko seeti mu naan mbaa jàmm ne ko dama fee jaaroon bu xamee sa soxlaat du ko faj maa ngi koy tooñe gars yi léeg-léeg naan leen Ali ibn Abi Talib Fatimatu bint Rasul ba alin di doxi ngoro ga kaddu yaa gàtt moo tax sotteewul foofa ca xare bala sotte ndax dañu ko dama laa gis dama laa bëgg a def soxna boo d'accord nee ma waaw boo d'accordul nee ma déet Fatima ni ko déet mu wàññeeku ba ko fa nekke Fatima moom la ko alin ni ndokk naqari na ko mu ne ko yow moom alin bu dee yow dong baax na yàlla bëggul loolu te Fatima waxoon ni yàlla laa bàyyele sama bopp ku ma may ma sëy ak moom yàllaa ko may Ali ibn Abi Talib ci gàttal taxuma jub waaye fi mu toog